jek bu ci bëgg téy sa jëkkër da ngay ñeme diggu lal, jek day bëgg koy jëkkëram jek da war di provoquer jëkkëram, jek da war ràcc ba mu baax neex waaji su bëggee su bëggul ràccal ko rek mu katt ba doyal, jek da war a xë xaritoo ak aw dataam wala ab bajoom xaritool ak sa lëf moom nga am, jek da nga war a fexe ba sa kooyu jëkkër min sa data xàmmee ko. Gis nga jek piir, da nga war a ubbi sa data ba xonkal biy feeñ jàkkaarloo ak sa jëkkër di ko raay. Loolu mooy yëngal góor, jek day mën ka tante te bëgg ko. Yéen a ngi may dégg, jek daa war di xatal ba joom utiliser produit AOCDB yii di la tëdd rap ba nga mel ne jànq, war di xeeñ lu neex ànd ak TPSB. Xam nga fexe ba gémmiñu jëkkëram min sa bajo xàmmee góo bi, nay set nay duuf nay xeeñ lu neex. Waaw, duufaay bi da cee am solo ndax day tax macc bi gën a neex, te nakkaay ma yëgal leen mbir dee leen fexe ba seen jëkkër yi di leen màccal seen bajo yi di ci riif seeni làmmañ, loolu dara dàq ko te day tax sa jëkkër gën la bëgg. Jeeg day takk ay fer di sollu yaraax lu péll ñeme xet gu neex set wicc, jeeg piir sa jëkkër bu xasee ba dugg ci kër gi bul amati feneen soxla fudul ci moom, bul amati beneen soxla bala moo ñëw lu mu loo war a def jëmale ci kër gi jëmale ci xare yi li gën koo teel koo liggéey.